waaw xam nga kuy dem coalition xam nga liy metti xam nga liy ñëw effectivement taxawal coalition metti na tëgg coalition metti na mais dem aussi si li si sunu kanam investiture aussi metti na moo xam investiture locale la moo xam investiture législative parce que politique ak ambition ñoom ñoo ànd waaye xam nañ ko xam nga bu ñu ko xamul woon ba pare xam ne ku nekk si ñun am na lu muy nangoo bàyyi ku nekk day demal boppam waaye tey nekkatuñ si affaire ambition wu kenn ku nekk sa bos du Khalifa Sall bu bëgg a am ay nombre député wala bu bëgg a gagné sa ab localité nekkatul loolu dañoo toll si réew mi foo xamante ne ñi fi nekk tey di jiite wan nañu ne ñoom lenn rek moo leen intéressé mooy naka la ñuy def ba conserver pouvoir bi quel que soit maintenant les moyens qu'ils mettent en place amul teg principe amul ne lii dañ koy aaye ci réew amul dara lu ñu bëgg rek mu jàll. wax dama wax souvent naan réew du soxee bi ñu am ni mosul am ci biir réew mi on n'a jamais eu une gouvernance aussi méchante que celle-là donc boo demee nag ba xam loolu gis ne à chaque fois ñu am problème il faut nit ñi wàcc si kaw tali bi am sax ñu si bàyyi seen bakkan boobu waa nag dafay jaral leader yi ñu dépasser ambition personnelle et travailler à créer les conditions de redressement au Sénégal. Les conditions de redressement au Sénégal, c'est de parvenir à imposer un rapport de force institutionnel favorable. Un rapport de force institutionnel favorable passe d'abord par des communes qui sont contrôlées par les collectifs, par l'opposition, mais ça passe aussi par une majorité de l'opposition au niveau de l'Assemblée nationale. Pas pour des cohabitations, par exemple, mais ça te permettra d'avoir une gouvernance concertée. Ça te permettra, par exemple, l'article 29 ak 30, bi nga xam ne experts internationaux ñooñu waxoon nañ ko dindi ndax méngoowul ak suñu constitution bu majorité opposition bi demee Assemblée nationale dina ko dindi boobaa Karim Wade dina doon candidat Khalifa Sall dina doon candidat bu boobaa bu ñu bëggee ñëw si réew mi ne dañuy jënd avion bu bees président dugg si di photo wu du ñu ñaawal bu boobaa nañ ko wax ne lii baax na waaye de priorité nañu fexe nañu wàccee dund gi nañu fexe nañu amee ay lii hôpitaux yu baax nañu fexe ba ñu nekk seen inondation yu génn si donc leader yëpp d'accord nañ si loolu xam nañu enjeu bi moo tax ñu ànd si. Est-ce que tey ba tey yéen a ngi ubbeeku par rapport ak ñi nga xam jot nañu génn. Ils le savent on a attendu lu bëri et je pense que aujourd'hui c'est notre responsabilité à tous muy ñun muy ñi nga xam ne yegg seegu ñu xam ne tasaare suñuy doole nguur gi rek lay jëriñ mënut a jëriñ effectivement patriote mënut a jëriñ opposition yi lu mu métti nañu fexe ñu àndandoo au-delà des questions idéologiques au-delà de nos choix politiques nañu fexe àndandoo pas pour moi pas pour quelqu'un d'autre mais pour le Sénégal. Merci beaucoup. En tout cas mooy coalition nouvelle opposition su ma ko mënee wax aujourd'hui les lignes de démarcation sont totalement claires ceux qui veulent changer ce pays ceux qui veulent libérer les énergies ceux qui ont compris que l'opposition ne se résume pas à un groupe de personnes la véritable opposition dans ce pays c'est le peuple sénégalais et il est important de libérer ce peuple là yeewi ko mu xam li ko war ndax kenn ku nekk si ñun yëg nañ li fi nekk et ensemble ñu jubanti réew mi et je pense que loolu moo fi xew tey. Est-ce que tey ragal leen choc des ambitions. waaw politique ak ambition ñoo ànd comme ni ko Moussa Tine waxee ku nekk am nga droit am ambition mais peuple sénégalais wan nañu depuis toujours que ils sont cohérents ñoom ils savent comprendre les enjeux et ils savent suivre fi nga xamante ne mooy yoon bi war et je pense que tey yoon la ñu wane et incha allah que peuple dañu topp si loolu.